di leen sant bu baax a baax. di leen sant bu baax a baax. di leen gërëm bu baax a baax. di leen gërëm it bu baax a baax. li ma njëkk gërëm moo di. mais li mu leen di njëkk a gërëme moo di. booloo gi ngeen booloo. booloo gi ngeen booloo. boole seen bopp. boole seen bopp. lépp jëm ci sëriñ bi. lépp ngeen jëmi si ko ci sëriñ bi. loolu taa njëkk a sant. mais loolu ci la leen njëkk a sante.
njabootu sëñ Modou Bousso Dieng te kii jiite loolu tey di sëriñ Maxtaar ànd ak ay rakam waa kër sëriñ Jiili mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Modou Bousso Dieng waa kër sëriñ Fallu moom sëriñ Modou waaw sëriñ Modou ak soxna Awa Gajaga mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci Pastef moom taalibeem ak sëriñ Maam Balla kan ñi ñu naan Balla ay sax ngeen dikk fii tey ci Daaru Sakor Jowangal ngir war laaj lu nu xam ci sëriñ Modou Bousso Dieng ci ay fànn sëriñ Modou Bousso Dieng ku neex a xam naqari naa xam lool waaye nag neex naa xam ndax moom lu baax akub safaan rek la ne te moom ci lu baax rek la nekkoon nit nag des koo mun te waxtaane daal di jóg rek dal ca xottu jëmm nit ka dangay wax fa mu tàmbalee ba agsi ci loolu sëriñ Modou Bousso Dieng la waykat waa wax na ko dooman lu dem dayoo kay baax a kay gëne ngir doonoo lu bon fenn doonoo kenn ko ñu wooye fa sëñ Modou Bousso Dieng ngi ci biir ndax sëñ Yaasin Ummi Dieng moo jur yaayam soxna Bousso Dieng mu tedd ma ne mooy yaay waaye sëñ Yaasin Ummi Dieng mooy bàyyi soxna Bousso sëñ Yaasin Ummi moom it Madiang Fallou la bàyyam tudd sëñ Tuubaa nag wax na ne Madiang Fallou jamono jaana ci loxo koo xam nag ne sama jur sa yaay santul Mbàkke dañoo defe ne boo dee tuut ci moom ngay tuute ndax sëñ Fallou yi sa baay sëñ Fallou bokk ci taaw yi sëñ Bamba yi ba na fi def jarbaatam liggéey lu toll ne lii mu liggéey nga wañal ba ko jub taaw mu tuddi la taawam taaw sëñ Bamba mu tuddi ko sëñ Modou kon lu mu baaxul lu mu sax baaxatul waaye nag la loolu yi rëy wàllu ndeyam googu laa ne Madiang Fallou mi jur sëñ ma Yaasin Ummi mu jur ko sëñ Tuubaa ne jaar loxo jamono jaar na ci loxo kon nag koo xam ne sa wàllu ndey rek nee ñu sama borom jamono nga wañal bi ko dir ci sëñ maam sama bi jur sa baay di sëñ Bamba ka cay sa baay ca kër ga yi di sëñ Fallu loolu xam nañ ne lu ñu mën a wax mi ngi mel ni géej nga ba soox di ca tax rek noonu da ngay demee sëñ Modou nag keroog ba nga xam ne sëñ Tuubaa ci boppam dafa woo sëñ mu Yaasin Ummi mu dikk mën a ko ana njaboot ga ña fa nekk ci ñoo xam ne ñoo war nañoo toll ci yem mu tudd ko ay tudd ba tudd ko ku mu tudd soxna Jaara sëñ bi ne ko akasa kooku lan soxla boo demee nañ ko toppatoo te yóbbu ko Mouhamadou Fadil bi ñu laa ko bëgg bien sekk ku baax la yaayam moo ne sëñ ma Yaasin waaw soxna bu sa jëng bi fi ngeen ko bëgg a yóbbu mu ne ko ah bàyyam day nee na ci ndigalal sëñ Bamba la ko bëgg a yóbbu sëñ Mouhamadou Fadil mu ne ko danaa ci def yaar yi ma am de danaa ko ci def naa ci fas wu jigéen yi ma am de te lu nañu fay ma ko ci dina nga ma ko jaay yow laa ko fi tegaloo def naa ci li sama lam yi nga xam ne moo ëpp ci samay gàncax te boole naa ko de nañu ko ci boole suñ fa lu yëngu ca dara laaju ko woon nit dañoo jekk ba guddi rek ñu fëgg ko ne ko ki ñu fi indi nag ci ndigalal sëñ Tuubaa lañ ko fi indi bàyyam Cheikh ma Yaasin Ummi moo ko fi indi lu ci mat a def nag nee na def na ko ci def loolu ñu ca dara lam na cay seeral nag ca la ci mujj nag mooy ndeyam lam amoon lépp boole na ko ci ba fas yi taxaw ak lam yi moo ko joxe keroog ba mu ganee àdduna fa ndindeet sëñ Tuubaa sëñ Fallu da caa yónnee ba noppi nag ne ko gan am na fa maa gan nga ñëpp nag ñoo ngi si biir rek di taalib boo xam ne daal doonu doom doonu mbokk loolee ma jaayante woon jaayante ak bokk sama digg ak yow daal moom it ci biir jaayante ko rek laa ko fekk mooy surtout sama Yaasin Ummi jaayante boole naa ko ca loolee tey muy sa taalibe bi sa jaam lenn rek laa la ci doon ñaan ci biir lettre li ma la ci ñaan mooy Cheikh Moustapha moom mii nga tànn ba taawloo ko daal dama la caa bëgg a jàppale rek ñu dimbali ma barkeeloo tur ba
teg ko ci tuddee ko da nga dimbali ma bañ teg ko ci loxoom lu ci ma def ma doon sëñ bi ñu ndaw la ne ko boo demee ne ko loolu ma sa wax rek musuma wax lu ma la neexee noonu jëbbal gi ma ko jëbbal dénk ma ko ne ko wóor ne boole naa ko moom dénku ak ko wax la mu wax ku mu mën a doon te mel na moom loolee mu ci bëgg nag lépp na ko sama borom daan na ko ca defal lu kawe jot loolu sëñ Modou am na ko te doxagul na ba ko yàlla andi bañ def loolu ba àggal itam bi ñu fi nekkee ba toll ci juróomi at won nañ ko Sëriñ Tuubaa wala nañ ko soxna Abu Buso woon ko Sëriñ Tuubaa sëñ bi fam na ko teg ci kaw jàng tëf li jàng lax ak moom ne ko ana loo bëgg da nga nangoo jàng mu ree ne ko waaw sëñ bi ne ko boo jàngee ni loo bëgg des na la ko yool ana loo bëgg fi mu ne mu wax ko yëm bëgg ree rek ne ko xaalis ak ceeb sëñ bi ne bis nga xam na yooyu waaw baax na yooyu de des na la si defal lu kaw sëñ jàng tëf ci boobu loolu sëñ Modou am na ko ci diggam ak maam ba mu dalee jàng itam yàlla dimbali ko teel a wattu alxuraan la ñu daal koy jox sëñ Modou Moustapha sëñ Modou Moustapha jàngal na ko sax ci lam yu boppam sëñ Modou daana ko jàngal moom sëñ Dan Xayloo ak sëñ Aliou xeetu téere xam-xam yi am na ci yoo xam ne bu ñu julli tisbaar baagal ñoom ñoo ñu lay wax li mu ci def ci say sëñ Modou sax sëñ Fallu def ko ci te sëñ Modou Moustapha daana wax ne man day waaw Fallilu mi Modou Moustapha mi moo mag ci kër sëñ Fallu te ñu ne ko kenn ke fa ko fa mag fenn man de damaa ragal lool kuñ ma tuddee mu nekk ci biir kër te magu ci ndax kooka kenn da ko dul mën a yi te fekk na booba ka mag ci kër sëñ Fallu day ndeyam ak sëñ Modou Moustapha seen yaay ndey ba ko nekk soxna Mariama Sey day ndeyam ay mag ndey sëñ Modou Moustapha topp si ñu bokk ndey ak baay ci sëñ Tuubaa bëgg na jaxasoo sëñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha bëgg na jaxasoo gaa yu baax yëpp ndax ki jëkk ci kër sëñ Fallu ak ki jëkk ci kër sëñ Modou Moustapha ñoo bokk génn ndey benn baay xam ngeen ne sëñ Tuubaa daa xëy bis yónnee ndaam sa soxna Amin Tampak bi nga xam ne moom maam Thierno bokk ndey ak baay sëñ Abdourahmane loolu yoroon ko mu bind ci yetti tur yooyu joxe nee nañ ma ko boole ca dem si boole juróom benni téeméer sëñ mat laa ma jiite woon délégation boobu bañ leen dikkee ñetti fan la leen téye gànnaaw gànnaaw leen moo leen bis bu ne dem si géej gi da ngeen a rawe lool te moo ñu bisi sax am naa ndaam juróom benn weer ngeen di ma fa indil reer yu so seen yaay di yéen waaye day guddi moo tax xam ne ma leen ay yéen ñee ci ñee ko yu mag ñoo ko soxna Fatima tam mooy sunu mag mën nañ ko jox sëñ Amar Fall Mbacke ne magi sëñ Amar Mbacke ki jëkk ci kër sëñ Amar ak ki jëkk ci kër sëñ Fallu ak ki jëkk ci kër sëñ Modou Moussa ñoom ñett ñi ñoo bokk ndey ak baay benn bis la leen sëñ Tuubaa laaj fa Jolof 1905 1909 defal leen loolu ka jëkk ci kër sëñ Amar Fall Mbacke moo jur Omar Mbacke mu tuddoon sama baay sëñ Omar ak sëñ Abdou Khoudoss bi moom Mbacke Kajoor ka jëkk ci kër sëñ Modou Sow moo jur soxna Maria moom sëñ Mbacke Madina mu baax moom ka jëkk ci kër sëñ Fallu moo juróon Moodu maam Mbène Fall mu baax mu siiw moom mi ak soxna Maria mii fii waaw soxna Maria sax xanaa nekkatu fi soxna Maria moom la sëñ Modou mag yoroon ak doom maa ngi fi waaw moom la sëñ am yoroon waaw léegi nag soxna Maria sëy nag bi nga xam ne bii yàlla dogal na la leen war caa topp soxna Maria sëy moom ndey mag lay sëñ Modou Moussa bokk ndey baay moo daal di toppat ci kër ñëw fa gannaaw soxna Fatou Moussa moo fa daal di ñëwaat am fa sëñ Abdou Karim sëñ Abdou Karim sëñ Tuubaa wax na ci lu baax ndax dégg nga li mu ci wax keroog ba mu wooroo dikk am na ku ko wooroo mu dikk mun na ko Abdou Karim sa borom nee na kamil kay bi nga defal ma ci alxuraan man ko mbàkk ci lu gaaw ba mu ne wëriñ ma di ko xam ne yàgg ma ne kooku ngay gis ko ñuy dimbalee wëriñ gi ci lay bokk kooku moom bu deful xalifa am na cër bu rëy ñi gis ñëpp it nag cër yu rëy la ñu am waaye sëñ Modou Bousso Dieng mii ba ci sëñ Modou Moustapha nappee ba delloo ko sëñ Fallu na ma ko lu ma xam-xamal naa ko lu ma man def naa ko ci la ma ca mënul te yéene ko yi def laa naa ko sëñ Bamba mi nga xam ne tëliwu dara sëñ Modou ba mu dikkee jëppal ak julee ci sëñ Fallu teel ba gës sëñ Fallu jàppoon ci sëñ Touba lu googee la daal di fab moom it jureel googee waññeet bee ko jaayante ko sëñ Fallu nangoo defu teel bi ba sëñ Fallu na ko nangoo naa le teel bi ni mën na ko defal naa ko addiyee moo doon dara loolu sub teel bi di sab jaam loolu la sëñ Fallu fay na ko ndax sëñ Modou Moussa Fallu toog gii mu toog bi sëñ Fallu nekk li nga xam ne liggéey na ko sëñ Fallu ci àdduna sëñ Fallu ma sa ko ba ñëw mën ko moo la nga sant yàlla bu baax man ko alhamdulilah rabbil alamin
mu ne ko jumaa ji de sama am keroog ba ma jëkkee génnee aw xeer fa ndokk ma ko ci ko dégg génne teg ko ci loxol ma njëy nit wut ko Sëriñ Tuubaa ba mu demee ba seet ko baagal ne waa gis nañ fi xeer seen ndokk mu ne ko waaw mu ne waaw baax na boo nee wol ma fa mais ma liggéey daf ma ne ay danga ma bind ñaar fukki bataaxal ak juróom-ñett yoo xam ne bu ci ne da ngaa wax ne da ngaa bëgg a liggéeyal yàlla ci man ba ba tey nag dama lay tàmbul liggéey rek jaar naa ko ci suñu borom mu jaar ko ci sallallahu alayhi wa sallam ba tey jii ñu jox ma nag ndigal loo xam ne nii tey jii sallallahu alayhi wa sallam moo ko jógee ci suñu borom jox ma ko fii nee na tabax googee fa Tuubaa ku ñëw na la ca fekk ku dem na la ca bàyyi ku ca feeñ dootoo nëbbu mukk ku ca nëbbu dootoo feeñ te du ko tee àgg ndax malaayika yi sax bëggoon ñu ko nangu ci loxo yi nit ñi liggéey maa am yërmande si bokk yi taalibe yi ak jullit Sëñ Fallu nag ne ko liggéey boobee maa koy def te nga man dara ba keroog ba muy sotti loo man def moom Sëñ Fallu woo ko ba mu ñëw mën na ko sëñ Moodu mën na ko Mbakke mën na ko gëli naa li tubaab yi doon liggéey jumaa yi damaa waxtaan ak ñoom nee naa leen waaw lim woon limu bu xaalis woon leen ne leen lii moom wet gu mu war a féete ci jumaa ji won nañ ko ñu xool yàgg ñoo ne ma lii de ñaari sooroon ñuy féete gannaaw mooy njëgu benn bi gannaaw tubaab yi nag wax nañ ne moom boobu xamuñu yow yow xamuñu keneen man dama leen woon limu xaalis bi rek ne leen lii lu mu war a dox ci jumaa yi ñu ñaari sooroon yi mooy benn bi yow na kon ñaari sooroon ñu am nga ci sooro seetal nag boo ci bëgg muy sab sooro ba faw mu ne ko man de yëpp laa bëgg waaye bu féetee yow ma gën sëñ bi ne ko ci la lamp yi ne de ci la montal mu ne ko yooyu yëpp amuñ soxla lu la gën a jege dafa ma gën a rek mu ne ko kon mu ngoog sama am ne woon ku ci feeñ dootoo nëbbu ku ci nëbbu dootoo feeñ te feeñ nga ci fang sooroor bi ba adduna tukki ku ko mun la sàng ba desitu ko seen du la mën a sàng loolee mu liggéey ko diggam ak sëñ Tuubaa ba mu ko liggéey ci diggante ak sëñ Fallu di ko def ci sëñ Fallu di ko sëñ ba sëñ Fallu wàccu liggéey gërëm ko gën gën a ci adduna ku ne mu boole naa ak moom fu ne mu yóbbu ko fa lu baax la mën a ko fit bi sëñ Fallu demee diir bi nga xam ne wóotu na ko fa sol daalu sëñ Fallu fas yéene fa sëñ Fallu tegoon tànkam ba tegoon te sëñ Fallu fa sëñ Tuubaa tegoon tànkam ba tegoon sëñ Tuubaa it fa yonent bi tegoon tànkam ba tegoon yonent bi ci ndigal suñu borom rek la laa tegu tànkam mosu ko wàcc lu baax lu ne def na ko Sëriñ Omar Kane Balaye sa maa ngi lay siyaare yaa ñi nga àndal sëñ Galasum sëriñ Jiili ak sëñ Moustapha moom sëñ Basiru ak sëriñ Mbay Fall mii nga xam ne moom ngeen àndal di seen jëwriñ laaj nga ma lu ma sawar laaje ma ko fa nga ma ko war a laaje danaa la ko waxee fi ma la ko war a waxee muy ndindi sëriñ Fallu ko sanc 1913 ci ndigalul sëriñ Touba bi mu ko sancee 1913 keroog ba mu fii ñëw di ko gor ñetti mag ñii ma lay wax kenn ku ci ne sëriñ Touba fab loxoom teg ci loxol sëñ Fallu mooy sëñ Ibra Xari Njaay góoru mag sëy Abdou Xayta Njaay sëñ Ibra Xari Njaay moo jur soxna Binta Njaay mi jur sëñ Ibra Sabat góoru mag sëy moo bokk ak biige sëy mi jur góoru mag sëy mi ma jur
Abdou Xayta Ndiaye moo jur Cheikh Astou Ndiaye ak sëñ Mbacke Ndiaye moo waral ñu naan Ndindi Abdou ndax moo doon chef de village juróom benn fukki nit ak ñeent la àndal dikk dal fii ñi nekk ci daara ji nii di borom kër yi waaye ñetti mag ñii nag ñoom ku ci ne sëñ Tuubaa ngëpp ci loxoom teg ko ci loxoom mu sañc ko Tarees ba mu ko sañcee it daara yiy liggéey ak ñiy joxe seeni addiya daa boole bu daara yiy liggéey mu dem fee di liggéey ni ñoom di bind bu liggéeyu daara yi noppee ab liggéeyam noppi mu boole liggéeyu boppam ak liggéeyu daara ji ak jëmm ya ko daal liggéey def ko ci këyit teg ko ci loxo ndax muy ko sëñ Tuubaa fukki at ak ñeent nekk na ko ak sëñ Tuubaa mu nekk njariñ mu ne fii lu mu liggéey jox ko kon sëñ Fallu aw nekkinam ak doxalinam doy na war yàlla rek ki amuk payam yàlla na ko yàlla fayal ci dara ji sëriñ Tuubaa ñu mu doon liggéeyal kii ngeen di laaj nag mi Cheikh Moustapha Falilou sëñ Abdou Karim mi doon ab taawam fii la nekkoon ba jóge fii dem sanc Koungheul ànd ak góor gu ñuy wax sëriñ Daaru Sey ak sëñ Moussa sëñ Abdou Karim mi doon taaw sëñ Fall. waaw waaw moom demoon na moo ñu génn waaw. moo njëkk ne fii bi mu fi nekkee booba sëñ Mourou ñëw booba sëñ bi yàlla dogalee mu wàcc fii ab liggéey ci dëkk bii di guddi màggalub Daaru Salaam di bisub dibéer ba sedd altine sëñ Mourou jógee ndokk dikk ci denc bi keroog bañ ko dencee ba àggale sëñ Fall daal di ko ne buy dellu ndokk daal di wéy Ndindi tàllalal sa loxo mënoo ko mu ngi nii mënoo ko ndindee ko waaye sama loxo ngi ci suuf boo bàyyee ma mu dikk sañ ci fii la njëkk a bay gerte moom sëñ Modou. fii ñaaree la ko fee doo ko gor yaman ndax jàpp nga année boobu ban année la. 59 49 1949 53. 49 bi mu fi ñëwee waaw. fii la njëkk a bay ñaaree la fee ñettee la gor yaman Gor Yaman waaw. ñu indi fi sëriñ Abdou Fatah moom sëñ Falilou mii ba mu fi ñëw moom sëñ Modou góor gu ñoo wax sëñ mën ñang di taw sëñ Afi ñang la àndal ñëw fi waaw moom sëñ Modou. waaw sëñ Modou bi mu ñëw fii. bi mu ñëw fii sëñ Mun Ñang la àndal waaw. waaw bi mu dikkee sëñ mun ñang gaañu fekk jox nañ ko sëñ Fall joxoon na sëñ mën ñang sëñ Abdou Fatah mii ak sëñ Mourtalaam sëñ Fall mu yor leen di jàngal alxuraan ba mu gaañoo sëñ Fall fab leen woo sëñ Modou na ko jàllale leen kër sëñ Jàmbakor ka ñu indi leen fa 1952 53 ñu ne fa di jàngal alxuraan sëñ Modou ne fii nag waaw sëñ Modou moom bi mu nekkee fii. waaw bi yàlla dogalee mu ñëw fii 49 ci ndigalul Serigne Fall. ci ndigalul sëñ Fall noonu nga ko waxee. waaw danoo bëgg na xam ne moom bi mu ñëwee fi mu fekk Ndindi ak nan la def ak waa Ndindi. ci loolu laa jëm waaw. bi mu dikkee ni mu def dafa daal dajale ñëpp wax ak ñoom sëñ bi yebal na ma fi ñëw naa fi nag dafa wax ne mooy seen maay seen jëwriñ daal di tàmbali yàkkali dëkk bi ak liggéey ci la gore yaman Yaman waaw waaw mooy góor Yaman waaw. waaw. ba mu fii ñëw ci Ndindi ñett la fi indi soxna Busa Mbakke maam say Mbakke soxna Kana Diba ñett ñi la fi indi soxna maam say Mbakke fii la gaañoo bi mu goree yaman la fab soxna Mbayta Sekk mais maam yi waa ji toog dend ak man sëñ Modou nag liggéey joxe rek laa gis ci loo xam ne lii fekk na ma fi xam naa ko gis naa ko lu mu mas a liggéey bu liggéey ba noppee day boole fas yi ak machine yi ak jëmmi boppam ak dongo yoo ko doon liggéey jébal sëñ Fall wuti war leneen sëñ Fallu dajale na dina sëñ Modou mii li ngeen bëgg la bëgg seen jëwriñ a ngi nii ñefi saxoo loolu saxoo loolu saxoo loolu saxoo loolu ba 1968
bi sëñ Fallu ñibbee àjjana mu dikk toog bi mu toogee it melokaan sëñ Fallu rek la jël dëkk bii laa jël ñëpp loolu jarul ma góor ak jigéen koo laaj lii ma la mën na la ko wax dafa maa mujj woo Seex Siise na fas wu dikk ci dëkk bii ñu yit ma ko ñi ma koy jox nañ ko def li suñu nekk ci dëkk bi ku dikk fas wu dikk ñu joxe lu mu yor jox nit ñi liggéey kër gu mag yi liggéey hôpital bi xotti bedd yi fii lignement bu njëkk bii nga xam ne mi ngi yem nii maamul borna yi man la woo jox ma juróom-ñaar fukki bëri goy ciment ak ñaar maa ko muul ci koñ bee mu woo ku ñuy wax jàllo njariñ xaw ma nu ngeen di tuddee kii nag nu ngeen koy tuddee Géomètre mu ñëw mu boole ko man maa ànd ak moom ba mu egg mu natt bu njëkk bi mu dikkee it mu daal di ne ñëpp dëkk ku dikk ñu jox ko kër ku dikk ñu jox ko kër sëñ Mour daal melokaanu sëñ Fall rek la teg tànkam bëgg lu beneen melo xoolu lu beneen melo xeelu jëm àgg naa ak man ci nuy waxtaan mu ne ma sët sëñ Tuubaa yëpp ñaari ci gën ma ne ko danaa ko ñetteel mu ne ma koo koy ñetteele ma ne ko yow ma ne ko ñaari ñi ci gën ñu mu ne ma sëñ Abdou Karim sëñ Batimat moom ko ci la ñu bopp ma ne ko ñetteel day mu ne ma ñooñu day bokk maa ñoom ma ne ko deet sëñ bi bu fekkente ne baax day ngi tàmbalee ci liggéeyal sëñ Tuubaa ak bëgg sëñ Fall ak joxe kenn gën la mu ne ma bëgg sëñ Fall te kenn mu ngi ko def moom kon daal dañuy gis ne ni sëñ Fallu def ko Touba sëñ mu def na ko nii def na ko léegi barakallah bàyyi góor kon noo ngi lay sant noo ngi lay gërëm bokki dëkkandoo yi taalibey sëriñ bi taalibey sëriñ Modou Moustapha Mbacké moom sëriñ Falilou maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di ko tàmbalee ci kaw ba ci suuf di leen xamal ne sëriñ Omar Kane mii dafay ñëw ngir di gëstu lépp lu aju sëriñ Modou Moustapha Mbacké Falilou ba di ko ne xaayira fii ci këram bi mu ñëwee nag fekk na ma fi fekk fi ay taalibe ma jox ndigal sëriñ Falilou mii nga xam ne sëriñ Fallou Ba mii nga xam ne ba ñuy sañc dëkk bi di sàkket kër gi di ko sañc booba ca la woon bu waxee ba àggal ma soog caa teg li ma ciy teg. jërëjëf Bousso sant naa la bu baax a baax ndax lii ma fekke ñu di la ko laaj nga wax loo ma ci lii ma ci xam ak cant laa ci am bu baax maa ngi ñaan ci yàlla sëriñ Fallou mi nga xam moo ñu boole yàlla na fi bàyyi nga gudd fan lool yàgg fi lool yàgg wax xibaari sëñ Modou
ci njabootu sëñ Fall njabootu sëñ Modou Bousso Dieng wax nga dëgg xaayra boo ko sëñ Modou yi sanc booba yaman la jógee yaman la dëkkoon booba foofu la donga ya newoon man mii di Fallu Ba di wax ak yéen nag tey fa sama xam-xam tàmbalee kër ba ko sëñ Modou yi sanc dafa dikk na sëñ Fall dama bëgg nga dimbale ma sa donga yi ñu sancale ma sama kër gii nga ma jox ndigal ci xaayra ñun ñii nag di donga sëñ Fall yi ñoo daa bàyyi ko aliye di fa yenoo say ga tax bu ñëwee fekk sëñ Modou toog fi dimb ki ci pegg tali bi ko yenn ku may demal sàkkat saw say loolu nag année ba su ma juumut war naa nekk 56 wala 57 année booba la 56 wala 57 kere ba ma andee sama say di ko sàkket kere ba ma ñëwee sëñ moo dafa ne dama sàkket say wi mu fi tolloog jàkk ji foofu la sama say foofu laa ko supp sàkket ko fekk dongoy boppam yi ñooy wut ay xer ak i laat di ko samp muy wër kër gi ñu sàkket ba kër gi yegg fekk na nag la waral sëñ Fallu yebal ko fi ay tool yi sëñ Falloo woon yoo xam ne yii sëñ Falloo fi daa bay sëñ Modou mii bi mu ko koy sanc loo fekk na lu jiitu loolu yebaloon na fi daana fi dikk bu ma saa taw mu ànd ak sëñ Modou ànd ak sëñ Abdou Karim ànd ak sëñ Cheikh Oumy Mbaye ñu ñëw fii donge yi larme ñoom ñi ji seeni loxo sëñ Fallu toog booba jawriñ yi fi newoon am na ku ñuy wax sëñ Mat Jang sëñ Moussa Jang mooy baayam Madina la Mat Jang Madina la juddoo fii la ko sëñ Fallu wàccee sëñ Cheikh Thioro Mbacké jaar na fi doon fi jawriñ sëñ Mor Cissé jaar na fi doon fi jawriñ booba it bàyyi sëriñ Bousso mi nga xam ne daa dawalal sëriñ Fallilu fii la doon moritoo lii fi na jeen Moustapha Jaxate ngi dund moo ko daa yot reer moo daa jóge ci kër sëriñ Fallu di yenu reer ba foofee ci kër sëriñ Fallu ga ca Touba di ko yot fii ci ñànk mu doon ay toolam bi mu jekkee ba nga xamee nag sanc na aliya mu doon àll boo xamee bayatun fi mu yebal sëñ Modou mu dikk sanc fi dëkk fi tudde ko xaayra léegi nag man foofu sama xam-xam ci li ma ci war a wax foofu la yem li ci de sëñ Moussa Bousso koy yeggale sëriñ Falilou Ba li ma ci doon taamu lépp wax nga ko ci ndax wax fekk da caa baax lool wala xam gu wér wax dafa jooy ci kaw nga wax ko te xamoo ko wala ngay tàndale bala ngay dàkk li nga wax da nga koo dund lu mel ne loolu nag moom la say Amar Kan balaay sa soxla loo koy wax na nga ko tibbee fu wér wala nga dund ko wala nga xam ko jërëjëf yal na la yàlla fay yoolam pour liggéeyal ku baax te mu fay la sëriñ Modou nag qualité la woon ko baax la woon ku gëmoon sëriñ Falilou la am na ay jamono yoo xam ne yi dafa mel ni sëñ bi da koo jox jeesi ne ko loo bëgg a dagg daggal ko ndax moo ma wax ne ma man de bu ma xamal ne sëriñ Fallu lii la may fayee kon bi mu fi nekkee du ma dese mbubb ma ne ko lu mu la fayee mu ne lu ma ko wax lu jafe-jafe mu daal di am fa saasa loolu la ma fayee te moo ma ko wax te it dafa am ñoo xam ne may na leen a duural ci kaw waxtaan wu neex waaye am na ñoo xam ne ñi kenn war leen a duural dara waaye loolu wax na ma ko wax na ko ñeneen kon am na ñoo xam ne buñ déggee wax ji daañu xam ne lii sëñ Modou ko wax sëñ Modou nag moom ma toxale woon Touba Bogo indi ma fii 1965 booba la dëkk bi am décision boo xam ne bii ci turu sëriñ Falilou Mbacké lañ ko def yëkkati ko jox ko moo fi nekkal na sëñ Fallu décision ba mu yëkkati ko jox ma ko booba jamono baaxuk sëñ bi feeñ na ci ndax lu tuuti la doo xaayare dooran mu yàqale ko dëkkal fi dongo yi waa kër sëñ Fallu yi yëpp am fi ay kër mu woo ñëpp buuf ñëpp di dimbale ñëpp di teete dongo yi di dëggalal yaakaar yi sëñ bi loola la fi nekke woon ci kaw nag dëppale ko lépp ak taalibe sëñ Modou yaar moo ko gën a def nit moo gën di taalibe ñëpp moo gën di doom ñëpp ndax cosaanam waaye nag ni mu gëmee sëñ Fallu kenn gëmewu ko ni mu doonee doomi sëñ Fallu it biir na ñëpp te yooyu yaar kat lu mu mënta maye man xawma ko ñu jurle nga jël la koo ko yoroon mu bàyyee la gannaawam nga dib taalibe ba lu mu la wax nga def ko lu ñu la wax loo ma sa wax nit mu def ko ngir taalibe gi loolu la boole woon kon nag noo ngi ñaan ci barke Sëriñ Falilou Mbacké yéen ñii fi ñëw ngir sëñ bi te ñëw fii ci xaay rek ngir sëñ bi la sëñ bi doon liggéey ba bàyyi ko fi bàyyee ko njabootam yi yàlla na ngeen ci am ci barke Sëriñ Falilou
fii de ab àll la woon boo xam ne kenn moomu ko woon ba mu dikkee di ko seet si Alaaji Xuma la àndal ak Sangoone Sàll ak ma ñes neena ñu la àndal ci oto na leen dama bëgg ngeen wan ma foo xam ne kenn moomu ko du gentub kenn du toolub kenn mu ànd ak ñoom ci oto ñu dikk wër ko jaar moore dem dikk detale dikk yabal dikk lugare dem njaxate dem tool dikk njarab gii booba pëla fi dikk moo fi dëkk mi ngi ci biir tool bi léegi mi ngi ci biir dëkk bi ñu ne ko fii képp ku la ne mas naa ko moom woonu kenn moomu ko ay nag rekk fii joof mu ne loolu laa soxla waaw ñu ne ko juuf ngéel la pénc mi juuf ngéel la mooy fu nag masa fare ba regg fii la ñuy fanaan ci pénc mi ak joor mu defuk joor juuf ngéel ba nga xamante ne wër na ko ba àggal mu dem ba mu demee fekk booba la sëñ Fallu jëkk di sase ci jumaa ji fekk ma nga nekk ndindi di baya fee muy wax ñuy wax yaman mu tuddi ko yaman di fa bay yóbbu fa dongay daara yi bu sas wi jeexee bu nawet bi jeexee bu sëñ bi ko sëñ bi joxewu sas bu ca dugalee la daara jabay sas wa du mat day dem tukki ba mottali ko dikk andil ko ko boole daara yeeg pos yeeg machine yëpp waaw yëpp jox sëñ Fallu léegi ba mu koy def ba atum ba mu xam ne lii day ay jafe-jafe la mu dikk fekk sëñ Fallu aliya sëñ Fallu tëdd ci romb jaan mu dikk timis sëñ bi lawraat na ba agsi ci romb jaan gi ba nekk ci romb ne suunu nii sëñ bi agsi nuyu ko booba pikob la yor booba sanc na xaayira def fa ay kii def na fa waaye booba defagu fa dara di sancaan rek ndax booba dafa bëggoon a dëkk foofu ci biir Tuubaa foofu ci këram poakam boobu mu fi amoon sëñ bi na ko déedéet doomi sëñ ku ci bokkut da ngay génn wuti ci àll ba demal fee ñu féete ñànk foofee ñuy wax guy lonk boo demee seet ko foofa kii fu la fa neex nga dal waaye biir Tuubaa gi kenn du fi gone du fi dëkk ndax boo ëllëgee seeni woroom luñ ci soxla dañ koy jëfandikoo te bu boobaa yow bokku ci sëñ bi dem foofee di fa jóge bi mu defee noonu nag mu jóge fa dikk fekk sëñ bi aliya bi mu fekkee sëñ bi aliya timis fekk lawraat na ba dellu ci romb jaan gi
suunu nii sëñ bi agsi ba mu dikkee mu ne ko yow gën a guddee waaye mu ne ko waaw waaye day yitte ma tax a jóg mu ne ko lu ma doon bon mu ne ko man de dama bëggoon fu ma bayee ji ndax damay def bu ma bayee ba noppi àll bii dafa bari wut doole may gis bu ma bayee ba noppi boo ma sasee ma def ca sas wa damay dem tukki mottali ko sas wi doog a mat ma bëgg nag foo àll boo xam ne dama fay liggéeyee soo ma sasatee ma man ko ba matal ko sëñ bi na ko foofu ci sàll fekk sëñ bi na ko njëgeej mu ne ko déedéet njëgeej sama njëgeej moom kenn du fa jaar gone du fa jaar ndokka ngi fi madinaa ngi fi fu la fi neex rek dem àll baa nga fa yàlla yaa nga na yàng waaye njëgeej moom sama njëgeej gone du fa dugg sëñ bi nee mën a cell ba ma koy nettali ma ak moom ak sëñ Bas moom Touba Miri na noonu rek ànd ak mat Juuf muy koy dawal booba yàgg na nu jóge fii jëm Touba Miri na fekk nu jëm Ndakaaru sëñ bi di ko nettali sëñ Bas ci biir wata bi ne ko nag bi sëñ bi nag ba ma ne ko man de foofa laa bëgg mu ne déedéet baxal feneen rek baxal foofa doo fa dem mu ne cell ba mu yàgg mu ne ko njëgi fan fa sax mu ne ko boo jógee Touba Miri na jëm yabal boo weesoo mboolem li Touba Miri na seen diggante daal 20 kilomètres ak juróom la xam naa ne da nga weesu da nga am 10 kilomètres ak juróom ma doog a àgg fa ma lay wax mu ne ci mu di àll mu ne tëdu àll kenn mu ne déedéet mu ne ko ananum def ak guy yee ca yooyu ci kii ci penku waaw mu ne ko ca bogo ba mu ne ko foo waaw kay bala nga caa àgg nag nga koy jot fi may wax booba nga koy jot waaye nag ca bogo ba la jëm mu ne ko foofa mooy séeréer gee nu mu tuddati gee ca wetu njëriñ nu mu tudd saame mu ne ko foofa mooy saame googee fa njëriñ foofee la ñu toxoo ca guy kon foofee boo fa demee guy yooyee àll boo wër nga ko mu ne ko wër naa ko ñoo àndal mu limal ko mu ne ko kon boo demee man nga faa woote gor ko damaa defe na woon day ca biir jóge Touba Miri mu ne ko déedéet jóge Touba Miri mu ne ko demal am nga ci ndigal sunu bàyyi sëriñ Mame Makhoume nga xam ne moom diggam ak sëñ bi lu yàgg la dégg nga li mu leeral sëriñ Ngal Seck bi nga xam ne moom moo yore dëkk bi moom la ñuy laaj kañ la sëñ Mudu sañ ci dëkk bi dëkk bi de la 1558 ci dimanche la ko sëñ Mudu gor boobu ba mu koy gor wax na li tax mu gor mu sanc ko saal bi la ma ko waxe man moom képp yàlla nu ñetteel mu ne léegi dafa bay kii yaman daara yëpp yooyu wax naa ko yooyu wax nañ ko waaw waxal rek yooyu biñ ko sancee di ko bay at mi nga xamante ne sëñ Fallu commencé naa sase jumaa ji 57 la dañ sëñ Fallu njëkk ko sase jumaa ji téeméeri bërigo la am mu yëkkati téeméeri bërigo yi jox sëñ Fallu léegi sëñ Fallu bi mu ko joxee téeméeri bërigo ba muy sase mu sase ko téeméeri junni ak ñaar fukk mu ne téeméeri junni yooyu ak ñaar fukk ba ma gisee kayit ba mu jógee ci këram googu wut ci kër sëñ bi mais bi ma ko jubee dafa ab sarbet bi def ñii ma xam ne day muuñ sëñ Fallu kum muuñ yaa ngi ña nga yaakaar da ngeen muuñ léegi bi ma ñëwee nuyoo mu ne gis nga sama kayit waa ma ne ko waaw mu ne ma gis nga la ca nekk ma ne ko waaw mu ne xanaa kon dama la joxoon da nga ko ciy dugal ma mottali mu ne ci loxoom yi ma fet laajuma la ko indi yaa ma ko joxoon soo ma joxee téeméeri junne ñaar fukk ma defal la ci sa liggéey maam bi soo ma ko joxul defoo ci dara nee ma daal di jóg bay génn mu fotta suma ma ñëw mu ne ma toogal ma toog mu ne ma demal Ndindi sëñ Touba dama woo sa maam ju baax ma ñëw njaareem fekk ko yëgle mu ñëw woo ma mu dem ci genn kees mu rëdd fa ba muy rëdd nee na tuñ ma da wacc ko rëdd ba mu egg na ma lii laa lay doyee def fi baraab bi mucc ayib nee na booba yoruma koppar yenn fas laa yor ma war ko dem di ko jaay yéli ma ne chef ma dégg ñu ne bëgg na fas mais bi mu ñëwee bi mu ko waxee mu ne ko jënd naa fas démb wëlbatiku keroog nee na ba guddi xaajee ñaari xaaj ñetteel ba lay door a ak si Ndindi
ba mu ñëwee maam góor mag sëy la woo mu ñëw mu wax ko mu woo maam Birane Ndiaye Diop. bu yéene dëkk bépp ñu tase nee na la ñuy ñuy dajale di dajale ba ganaar yi sab nee am ma ëmb lépp ci kaala gi dugg ci kër gi daal dina njëriñ ñëw naa am na ministre bu mu ko doon liggéeyloo mu daal di dem fa moom woola ko mu ñëw mu ne ko kaay ñu ñëw mu dem mu ne ko rëdd yii de ku baax ki moom fii liggéeyloo kii bi mucc ayib baraag bi mucc ayib mu ne ko mu ne ko looy wax nan dem kër compagnie jaay yi dénk yooyu nee na mu ñëw ma ne ko boo demee tànnal la nga xam ne dana ko mat muy tànn ba mu yàgg tubaab bi na entrepreneur bi ngel kii mu yàqu sama marchandise lii amul xaalisam mu ne ko tànnal rek ba mu tànnee ne sëñ Fallu daa fab kaala ga jox ko tubaab bi waññal boppam ba mu mat mu delloo ko nee na keroog ba ñu ñëwee tàmbali liggéey sëñ Fallu nee na ko ci lamiñu boppam julliwuma keroog tusbaar julliwuma takkusaan julliwuma timis julliwuma gee waaye nag bu sëñ bi ñëw fi nun lay jaar bu ñoddee rek mu tëdd bu jàllee ñu tàmbaliwaat ba mu egg bañ ju liggéey ba noppi mu dem jënd ñeenti lamp bu ne mu taal ko ci benn koñ daal di ñëw ne sëñ bi la nga doon liggéey bi jege na ne bi mu ñëwee ñeenti rakkaa la julli tàmbalee ko ci penku di ko xool ba dellu siwaat daal na ko defal nga ma lépp jox naa la lépp nee na jëntu keroog la sëñ Fallu jot lépp daal na ko demal ndindi ma ñëw ndindi nee na ay sox jaayante nañ ko fa keroog ñeent fukki junni mënuñu ko am ma door faa jógee ñëw Tuubaa ngir nekk yi bi mu ñëwee wàcc kër Badde yónnee njëgee ñu ñëw bañ taataa julli tisbaar Baye Mun Njaay jama jox na ko téeméeri junni ak fanweer na ko téeméeri ñaar fukki mooy sax si fukki ne ko maa ko tal ba mu demee nag nee na wóor na ko nag bu demee nee dana ko sa saat bii te loola dana doy waar moo waral sañcob sam yóbbu gi mu ñëw wër si àll bi nee na keroog bu mu wër si àll bi Badde Ndemba la àndal ak Alaaji Xuma fekk mbay si fii ñu wër àll bi ba mu eggal looloo waral sañcob sam yabal sañcob sam yabal yi moom nin gisee woon mu di ko def ñun ñi nekkoon ak moom jaaxaloon nañu ndax xam naa ne lu mu mës a bay li sëñ ma wax rek lu mu mës a bay li sëñ bi la koy jox sëñ Mor Mbaye Cissé moo daa jëri si arène ji moo daa def lépp waaye kanam dewlu ci dara bu cooroonee day wax mën jaay jama kaay mu ñëw mu ne ko yéeneen ma dëkk bi ku am fas na ma jaay fas juróom-ñett yu ne lay jaay bu daara yi matee mu jënd machine foobar junni su eggee bu ba séddee muy bay ba bay na egg mu jënd 46 def ci ñaar fukki bërigo ak ñeent ñuy roosal dong yi ak kër gi booba ñeent soxna fi nekk bu waxtu jotee ba nga xamante ne mi ngi jébbali ji mbay mi day wax dong yi war leen fas yi dem naa leen fekk ci gis gi oto bi laay ñang ku ñu wax laay ñang moo koy taal yëpp kii ñu dem bu ñu demee ca gis ga mu ñëw jébbale lépp bu cooroon ne mu tàmbali waat di jël waaye mu sa ji ñaari fa benn machine mu ji ko ñaari at fas mu ji ci ñaari at mu sam loolu nag moom moonu jaaxaloon te it lam doon kër yu mag yëpp kër goo dem boo ñëwee ci këram la nga fay gis keneen kër doo ko ci gis xaalis boobu daal moom noonu la doon liggéeyee ba sëñ Fallu nee na ci kàllaama boppam bi sëñ Fallu làkkoo 58 la door a jariñoo ñaari dërëm yu mu bay mu sa jariñoo ñaari dërëm yu mu bay
asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñoo ngi leen di siyaare te leen nuyu bu baax loolu nga ma laaj moom danaa ci sawar ndax sama nekk fii mooy sëñ Modou mu fi indi man 1974 boo ma jógee daara ji ñëw moo woo ma ñëw mu ne ma li ma bëgg nga dem Touba Bogo soo amee ay gone nga yóbbu leen fa ànd ak ñoom ne fa tàmbalee liggéey la ngay liggéeyee foofu it la nga fay def lépp maa la koy jox bis sàngam na nga ñëw fekk ma fa bis boobu bi ma ñëwee itam mu boole ma ki yoroon dëkk bi jamono booba mu jox ma ay tool yi maa ngi ci ba léegi bi ma joxee ay tool itam mu boole ci ne dinaa la jox mu fas danaa la joxu jiw danaa la joxu dund ma ne ko moom boo ma ñaanalee ma am loolu ndax tool yi rek moo ko amee dinaa mën a am loolu mu ne ma ndax wutagul nga kër ma ne ko kër yi dinaa ko mën a am sëñ Modou moom jàmbar loon lool lépp lu sëñ Fallu moomoon bàyyi woon ko fi daf ko suuxataat dundal ko ma am ci tuuti sax lu ma wax ci ndindi gee ngeen jógee mooy foofee ma fa am dama ànd ak sëñ Cheikh Abi suñu waxtaanu bopp nee nañ dem ndindi fekk fa sëñ ba biñ demee ndindi fekk ko fa mu ne ah yéen lu ngeen àndandoo nii ma ne ko Cheikh bi ma ne ko ñun de dañoo bëgg ay tool yu ñu def fii suñu digg fii sëñ moo si see nekkoon diggam ak fee ndindi yem ndax dafa am lu mel ni ab déeg bu fa ne te sëñ Cheikh moom da bëgg cee bay mbayum noor ma bëggoon buñ ci amee ndigal ñu jox ñu dagal na fa ñu defi tool mu ne kaay leen ma wax leen foofa duy tool ndaam yow da ngaa bàyyee boo ko mën ne ko déet boo duma ko bàyyi abadan mu ne ma kon nag bëggu leen tool leneen ngeen bëgg li ngeen bëgg nag xam naa ko ngeen xam ko demal woo Cheikh Cissé ma dem wooyu Cheikh Cissé mu ñëw mu ne demal fee sa bàyyi dëkkoon luñ fa bëgg nga jox leen ko buñ bëggee lépp nga bàyyi leen ko fa jàll ci wet gi des ci fa bay ñu ànd dem ñu taxaw ma ne Cheikh Cissé fu ndin yem mu ne ma fii ma ne ko fi sa bàyyi nekkoon li mu fi jiite woon fu mu tàmbalee fu mu yem mu ne ma fii la tàmbalee ma ne Cheikh jël li nga bëgg Cheikh jël fa sëñ Mor si dëkkoon ba ci genn kàddu mu ne doy na ma ne Cheikh si fu nit ñi yem mu ne ma ci foofu bële ma ne kon man jël naa lépp ñu àndaat ñëw sëñ Modou mu ne ah ñoom ko jox naa leen wet googu kon mu ne nu kaay leen ma wax leen ci kanam tuuti sëñ Saliou natt bi dana fi agsi ndax natt baa ngi tundóo ji waaye nag da ngeen fa di fexe bisub tey ngeen fanaanal fa ay daara na fa ku ne def daara ndax xam naa ni ñii li ci indi seen xel ba ngeen bokk moo ci indi xelum ñeneen ñu daal di ma daal ñëw fi man Bogo jël fi juróomi nit akub baraag ñu yóbbu ko foofa def ko fa def fa daara Cheikh bi daal def noonu moom itam def daara foofa daara jël nawet nañ fa sax ba nawet bi jeex ba ca noor ba nattkat yi soo ko agsi ba mu ñu agsee man dama toog ci kër gi mu téléphoné ne ndaam yaa ngi fee ma ne ko waaw mooy dama bëgg bu subaa yaag Cheikh ngeen ànd dem fa foofee seen daara yi ne nattkat yi dañ fa xëy si su ngeen demee ngeen wax leen na ngeen bëgg ñu nattali leen ko ñu ñaar ñu xëy ànd dem daje fa ak nattkat ñoo ko fa jiitu sax ndax bi ñu fay taxaw ma nga jégeegu tali bi ñëw mu ñëw Cheikh ne ko nii laa bëggee ma ne ko nii laa bëggee yàlla dogal ñu am fa boobu mooy suñ sababu am fa ne ku ne am fa daanaka quartier te lépp ci moom la léegi li des ci Touba Bogo it nag moom Touba Bogo man maa ngi fi yi mu fi jëfit mi ngi fi ne gaa yi waaw léegi dañuy dem chef du village bi nag mu àggal li ci des moom daal xam naa ne lépp lu sëñ Fall soo jëmbatoon
suuxat na ko ba màgg ba meññ lépp ci baaxam la ko def waaye dégg ngeen kii nga xam ne moom la ñu toogal nii moo di Serigne Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne mooy chef de village dëkk bi moom la ñu bëgg waxtaanal laaj ko moom Touba Bogo kañ lañ ko sanc ak ku ko sanc ak kañ la fi Serigne Moustapha Falilou ñëw ak li nga xam ne Serigne Moustapha Falilou bi ñëwee taxawaay bi nga xam ne taxawee na ko fii ci Touba Bogo bàyyi réew Touba Bogo kañ lañ ko sanc wax benn sanc bi man damaa waxi ñaari sanc la ndax sanc bu njëkk bee jëkk 62 la ci lañ ko sanc sanc ba ma nga dale woon tey fee ca catal suusa ci sow foofa lan defoon kër gi sëñ Fallou Mbàkke sax defaloon nañ ko fa am néeg boo xam ne menn at dong la muy 62 waaye menn at moom yi teewul léeg-léeg mu daa fa am ñaari fan ñetti fan di fa yenn ba ngoon mu delluwaat fële ca sowu dëkk bi fi suuf si booba sënce guñ dëkk bi fii nii ci dëkk bi mu nekk 62 ñooñu nawet ko fi bi nga xamee toll nañ ci di déqi ak bàcce ka jëri mu daal di dellu yabalaat alaaji sëñ Buso ne ko wëral dëkk bi dongo yi daara yi fi nekk ak waa dëkk bi lépp nañ daal di parafito woo dañuy daal delluwaat Ndindi fekk booba ba ñuy sanc fii sanc bu njëkk bi 62 Ndindi lan jóge woon waaye booba suufam si fi nekk dafa xaw a xat ci moom ca mu bàyyi woon fi magi taalibe yoo xam ne moo àndoon ak ñoom doon ko sanc xam ngeen yërmande sëñ Fallu ak laabiiram bu fa daaree nekkoon suuf sa daal di xat ñooñee doon cosaanal Ndindi dootuñu am fu ñu war a mën a liggéey loolu taxoon mu sabablu suuf sii Senghor jox ko muy projet bu ñu wax 60 dëkk bi projet bu bàyyi ko fii déyaali projet la kii bu dëkk déyaali mu toj ko biñ ko fi nawetee 62 googu bay farmanku mu daal di nu boobaat nun ñëpp nu dellu si waat Ndindi 63 biñ delloo nekkaat 63 ba nga xam ne noo ngi jëri ak bàcce ka dellu bëgg a farmankuwaat mu doog a woo sëñ Moodu bu sa jang daal di juróom-ñeenti pala bésu ajjuma ñu jógee Dakar dikk daje fi gigis googu fi seetarna bi mu daal di woo sëñ Moodu bu sa jang ne ko ayca nag damaa bëgg nag nga delluwaat ca suñ tool yooyee woon ca Jolof mu nekk 64 waaw fekk 63 lan delluwaatoon Ndindi nawet fi 64 sëñ Moodu sëñ Fallu daal di koy waar nag ne ko dellu nag ca foofu ca suñ tool yooyee daal di nuy woo nun ñëpp nu àndandoo daal di fii dikkaat sëñ Moodu bu sa jàng nu nekk mu daale ko fële ca cat la ñu di ko natt ay kilomètres di ko labourer di ko déj di ko natt ba nga xam ne am na benn bésu yoor takkusaan wuti tusbaar mu daal di dikk nag ba fii tey nii fii tey dëkk Touba Bogo bii tey mu fetal fi benn ak lew mu daanu moom sëñ Moodu waaw sëñ Moodu sëñ Moodu Ajara Mbàkke mi ngi dund mu nekk na ci wata bi ak ku ñu wax Mbay Ñaan ak Alaaji sëñ Buso ak Mat Jaaw Ture muy tey fii nu toog tey fii fi jàkka ji may wax ak yéen feefa sump gee moom bi mu fetalee ak lew bi mu daanu sëñ Moodu Ajara ñoom ñi bëgg koo jàpp mu ne leen déet bàyyi leen dama doon seet dëkk bi chef rëbb fa nga jame la daal di woote fii ñu natt fi téeméeri mètre yu carré mu daal di ne nañ def fii nag dëkk bi nag muy fii nu toog tey mu woote nag ñu def fi dëkk bi mu pénc bi mu nekk 64 ñu sanc ko fii 64 bi nga xamee ne yàlla dogal na 64 nawet nan fi ba nawet bi sori bay dugg 65 war di dugg si loolee ñu daal di fi indi ab soomeel mu lotissé dëkk bi lotissé ko bi nga xamee lotissé na ko ci biir mbooy yeeg tool dugub yeeg yëpp ba mu eggale rek ci xaralaam ku ñu wax si di menn xel ci xaw a njàmmat moo ko lotissé bi ñu fi nekkee nekk fi ba farmanku booba dëkk bi amagutu tur
Cheikh Thioub ma ngeen déggoon ca ñàkkurab moom la fi sëriñ bi indi woon mu nekkoon rek suñ général dan doon sunu njiit waaye booba dëkk bi defalaguñ ko village amagu chef de village bi nga xamee ne nekk nan fi ba farmanku ba nga xam ne farmanku nañu nag sëriñ bi nag war a bëgg a def Touba Bogo wutal ko nag aw tur defal ko village Senghor yënduwu fi waaye am na fii lu mat ñeenti waxtu ñoo waa Njaaréem ak waa Linguère waa Daala Jolof ñu daje fii te nga am ñu ne fii suufu Jolof la ñooñi di génne këyiti cosaani adduna yu yàgg dégg nga ne fii ci Jolof la kon village bi ci Jolof lañ ko war a def sëñ Fallu ne leen Njaaréem rek région de Diourbel booba Abdou Diouf mi nekk gut premier ministre waaye keroog booba mi ngi fi ñu nekk fi ba sëñ Fallu def dëkk bi Diourbel def ko ci village bi doo ko defal chef de village village bi it Alaaji Sëñ Bousso la joxoon chef de village